waaw tey jii nag agsi nañ Bétuwaar nga xam ni armeer yi sëriñ bi wax na way jur Assane Salam Diagne ñi ma àndal xamal ko ni bu ndakaaru xamoon yiw wi nekk Bétuwaar nit du xëy te demoo fi. bërëb bii doon na bërëb boo xam ne bërëb bu doy waar la bërëb boo xam ni li fi tëdd ci ay gur yàlla kenn xamul nu mu toll. li fi tëdd ci deret Sëriñ Tuubaa xay bu sol kenn xamul nu mu toll li fi tëdd ci sëtu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di shérif kenn xamul nu ñu toll waaye li fi tëdd ci góor yàlla yoo xam ne dañoo nëbbatu woon kenn xamul nu ñu toll. kenn ci ñoom fa la ni njëkke muy guuñ ngénte nga xam ni jëmm la woon joo xam ni ku xeeb woon lool ci zaay daan sol yére ñuul kukk nga xam ni moom guuñ wax na ni daan dem ci ab ay ngénte bu ñëwee daan sàkku ñu koy sarax te sarax boobu daa amoon leen lu laru woon ci ginnaaw ndax kilifa gu mag nee na ma guuñ da daan ñëw ci xew di yuuxu naan wuy liir beey wuy liir bi su ko defee booba jamono yooyu daa amoon ñoo xam ne dañuy ñëw ci ngénte yi di sànni ay kott liir yi pour bëgg ci am xaalis mooy ndax dana wax naan boo reyee juróom-ñaari liir rek da ngay bëri xaalis guuñ nag bu dikkee boo ko saraxee dina fexe ba ñooñu di mën a dara ci liir bi boo ko saraxul nag bu demee day ni bàyyi ak liir bi su ko defee ñoom dañ koy rey ñu yaakaar nag moom mooy rey liir bi waaye nitu yàlla du lor mbindeefu yàlla loolu nag luñ mën nangu la ci xel nga xamante ni si moom nga xamante ni si Alaaji Mansour Mbuub nga xamante ni témoignage boobu nga xam nekkoon na benn policier bu daan servir ca Ndakaaru li ko sëriñ bi wax ci guñ génte ñu teewlu loolu buñ paree nag daal leen nag indil histoire guuñ ak yool bi nga xam ne sëriñ bi wax na ci ku ko ziyaar lan ngay am. wax ma guñ génte ne ma wàllu yu yëpp buñ dajee conférence guñee toog ci place ci poste président séance bi mooy joxe parole te booba ngénte lu mu taxaw buñ tegee blaax bu ci sukk ñëpp jóg waaw boo ko joxul ñaar fukki dërëmu këyit buñ taxaw ci buntu kër ga buy yuuxu liir ba di dee man maa dem ci góor gi mu war a bare jóg man ko demal góor gi santaaneel ñu defar place bu góor gi te nga di fa def. waaw bërëb baa ngi nii nga xam te si bu fi bëggee ñëw boo duggee Bétuwaar rek boo doxee lu mat juróom-ñaari mètre da ngay jàdd sa droite léegi jubal boo doxee foofu 150 mètres di nga jàkkaarloo nag barabu Gunjeen. ñoo ngi ci armée Bétuwaar nga xam ni bërëb bi bërëb la bu bëri ay nit yàlla Sëriñ Salam bu njaarim feeñee si ay góor yàlla yu bëree bëri ku ci mel ni Ahmed Diagne daayira ku ci mel ni ay liban jëmm yooyu nag tey ji ñoo ngi commencé fii jëmm ji ñuy wax guñ faal ñu ne wax guñ njënd moom ñii jëmm la woon joo xam ni ku xeebu la woon lool ci zahir waaye di gann ci baati nga xam ne ñu bëri dañoo yaakaar ne daa wéri wax na ni sax bu musaan toog sab lal boo deful ndànk di bu jugee di nga ko fóot bu toogee ci am ndab buy lekk bu ndànk di ko bàyyi lekk ndax da nga koy seexlu ci zahir waaye nag daa feesoon dell ci baati bi fare naa ci mag kilifa mu xamal ma ne bu musaan ñëw ci ngénte daan yuuxu naan wuy liir béy wuy liir béy wuy liir béy boobu nag duñu xam li ñuy wax ndax boobu nee na daa am ay jëmm yu dañoo ci ngénte yi yori code pour rey lii moom bu dikkee boo ko saraxee dina fexe ba dina protéger lii boo ko saraxul nag bu demee lii ba day faatu mu taxoon ñu yaakaar ne ay waaye li réew ay loolu moo nekkoon si kër kon nag jëmm ji Sëriñ Salam bu njaareem Sëriñ Salam Diagne sëriñ bi waxoon na ci jëmm ji ñuy wax seer kan loolu ko waxoon nga fàttali ko mbooloo mi rek incha allah rabbi ñu mën a ko liggéey. waaw jëmm ji salaamaaleykum mbooloo ñu ngi leen di ziar bu baax a baax waaw bàyyi seer kan daa def témoignage ci sëriñ wax ni da koy siyaare si kàpp mu ne ko seer xam na ku ñuy wax guñ jëf mu ne ko ba ñuy xale de daan nañ ko gis ñuy ñëw si kàpp ñu ngi sol ay yëre yu ñuul mu ne ko nit ñi xamuñu ko mu ne ko foofu mu teg ci Bétuwaar day gis guddi àdduna bi ne jinne yi ak malaaka yi def sàpp di ko siyaar si mu ne ko ñu jublu ci lan mu ne ko ndax yaakaar ko bis penc mu ne ko foofu ñu ko dem ci Bétuwaar ku taxaw ci barabam ñu jéggal la Bétuwaar ñu jéggal la jaamu yàlla ñaar fukki at ñu defal waaw mu ne wàllu kaamil la waaye daan na bëgg nga xam ne comme ni nga waxee sànq rek ku fi taxaw wax na ko ni ñu jéggal la waaye dana may yow jaamu yàlla ñaar fukki at nga xam ni moom guñ faal mii daanaka ñu bëree bëri dañ koo réere biir waaye nag suñu borom li Sëriñ Salam bu njaareem waxoon rek ni secret yàlla mbirum yàlla nekku ci borom mbooloo yi moom mii daanaka doy na misaal
nga xam ne ci témoignage yi démb si aramatam bu dee Tiwaawan góor gëm seeti woon ma fàtt turo wax na ko ne ko Sëriñ Salaam mu Njaay nee na ko moom guñ faal nii buñ demee ci pays yàlla ba wëllu yàlla yi maam ñoom moo leen jox parole maam moo yor parole yi moom ku ci nekk mooy jox na la waxal nga xam ne ci cërëm bu rëy boobu mu am ci barzaq noonu la xeebe woon fii ci Israël kon nag bërëb baa ngi nii képp nga xam ne si bëgg nga fee ñëw pour ziar suñ bi waxoon na yi si ni ziar yi yàlla gannaaw ba nga jàngee saafara da nga koy jàngal fukki xulwa ak benn nga xam ne wax na ni boo defee ñeent fukk ak benn amaana seetaane mën na caa dugg ba nga juum ca waaye nee na ko nag ba defee fukki xulwa ak benn ba pare nag da ngay kàbbar nag fukki kàbbar ak juróom da ngay def juróomi kàbbar def ñeenti kàbbar def ñetti kàbbar def ñaari kàbbar def benn kàbbar daal def nii mu dem su ko defee loolu mooy tax ñu mën a jot ci yoon kon nag ñu fi am ak magam yàlla yàggal magal suñu bay asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. benn ñaar ñett ñeent juróom benn ñaar ñett ñeent benn ñaar ñett benn ñaar benn daal di def nii bu sa loxo ëf nii nag mooy secret bi nga xamante ni si booy ziar nitu yàlla gannaaw ba nga defee Faatiha ak fii xul ak benn noonu ngay def kàbbar bu ëf dëpp say loxo ëf su ko defee ñu mën a jot ci yool bi loolu secret la bu jógee si Assane Salam bu Njaarim ñu ngi dugg nag barabu Amath Diagne daayira jëmm ji nga xam ne bokk na ci kàggu Seydi Hadji Malick Sy nga xam ni ndeysaan sëriñ bi moo wax ni ko ziar di nga am yoolu jaamu yàlla ñeen fukki at doonoon moom it xaafis ku bëggoon nit jaamu yàlla nga xam ne bétuwaar gi ay kàggu képp ñoo fi làqu bisimilah rahmaani rahim. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah tey nañ waat fii ci bërëbu Amath Diagne daayira nga xam ni moom bokkoon na ci mu xaddami Seydi Hadji Malick Sy xam ne jëmm loon yoo xam ne di ko jige yàlla lool nëbbu woon lool nga xam ne sëriñ bi wax na ni moom mii ci làmmiñ yi moom sëriñ bi wax ni ku ko ziar di nga am yoon jaamu yàlla ñeent fukki at jëmm ji moo ngi nekk fii ci bétuwaar gii na mu nekk sëriñ bi daan na wax na bàyyi Assane Salam Diagne ñu bàyyi na ko wax xamal ko ni ko bu nit ñi xamoon bu Ndakaaru xamoon yiw bi fi nekk nit du xëy te ñëw fi moom bétuwaar gi kon nag képp ki nga xam ne yaa ngi Ndakaaru bu ko di wute day ñëw ci bërëb yi di seet di ziar bi yàlla yi ndax ñoom kat suñu borom may na leen ay raccourcis yoo xam ni amaana ku ci jàpp ëllëg mën nga am virus kon nag si yaxam asalaamaaleykum tey ñu waat nii ci tafsir Abdoulaye Diallo nga xam ni moom it jëmm la woon joo xam ni góor yàlla la bàyyi Cheikh Seck laay wax na ni sëriñ bi nee na leen ku ko ziar di nga am yor jaam yàlla lu toll ni Ndakaaru gépp da nga taw géejuwaay képp di taw képp ndox yi wàcc géejuwaay mais di nga am yor jaam yàlla lu toll ma tafsir Abdoulaye Diallo kon nag ñu defal ko ñaan wéyal liggéey bi. bërëb bii ma jëm foofu la Seydina Alxasan Salam bu Njaarim bërëngu woon nga xam ni fare nañ ci ñaari jëmm yoo xam ni bokkuñu fu ñu dëkk bokkuñu it pas-pas nga xam ni kenn ki Baye Cheikh Seck laay la yal na ko yàlla yërëm wax na ni bés ànd na moom Moussa Gueye professeur Libaas Laay Diop ak Sëñ Assane Salam bu Njaarim booba professeur Libaas moo doon dawal benn 4x4 de chevaux nen bi ñëwee ba ci armeeri bétuwaar yi nee na sëriñ bi daa daw supp jaliñu nee na ñu toppandoo ko ñu ni ko Salam lu tax nga def lii mu ñu leen kii de saa borom xamal na ma ni ma képp ku bërëngu ci barabam bii boo jógee ni ngay faxasoo noonu la sa bàkkaay dañee nga xam ni bërëb bii professeur Libaas laay wax na ni ba mu ko waxee loolu ca la jël ñeenti birik daal fay teg pour xàmmikaay ko nga xam ne ñoom Assane Salam Diagne mi ma àndal ndeysaan jàmbaar ji ndeysaan ñoo ko defar ne yëkkati ko nag def fa miir nga xam ni ba tey Baye Modou Kan magu seer kan it moom it wax na ne ànd naag ba sëriñ bi fii ci bétuwaar sëriñ bi mu ñëwee ci bërëb bii dafay bërëgu ñetti yoon xamal ko la même chose. waaleykum tey jii ñoo ngi ñëwaat ci bërëbu Libaas Ñang nga xam ni bërëb bii bërëb bu doy waar la bërëb boo xam ni nit ñi jamono yi daf na fi ñëw di fi xalaat ba vidéo ba defoon viral ba ñu bëri di ko critiquer nga xam ni amoon na ay détracteurs
waaye nag dañoo xamul yàlla def naa ci vidéo bi leeral ko ndax mbir suñu borom du raison ay dogme la ndax tey jii diine islam ji bu dee ca Makkatal Mukarram dañuy sànni jëru xeet di ko sànni ci jamra nga xam fi mu ni ku nekkul ci diine ji bu ko gisee naan ñi fi dox la ñuy def wala ñu gis lu mel ne ak néeg bu réy rek comme Kaaba ga ñu koy wër naan ñii lu ñuy def waaye islam ay dogme la du ay raison da ngay gëm rek te ba ma ko waxee fa ma ko wax ca daal defal ba nu ubbee kaamil ba suñu boobu loolu la wax ñu yonent sax maa ko yónni yontu dëgg yónni ko ci maanaam liy dëgg waaw nga xam ne kon mbirum yàlla du lu ñuy jël ci xel di ko natt lii nag alxaqu min rabbikum man sax mi ma sax fekk fur kum neex nga gëm kum naqari nga wedd waaye ñun gëm nañ nag ku toñ seen salaam bu njëriñ jëmm ju ñuy wax Baye Cheikh Seck laa yal na ko yàlla yërëm nee na bés dama ànd man professeur Libaas Laye Diop Moussa Gueye ak seen salaam bu njëriñ nee na professeur Libaas ma ngi yoroon benn 4x4 2 jours nee na bi ñu ñëwee ba ci barab yi nee na sëriñ bi daa daw supp jaleñ daal di bërëm ñu ne ko salaam tax nga def lii ñu def la même chose ne mu leen fii ko fi bërëm suñu borom jéggal si bàkkaar boo jéggal si bàkkaar day set wicc moom bërëb bi waaw nga xam ne bërëb la boo xam ne si képp ku bëgg a set rek boo fi ñëwee di nga set incha allah rabbi seen salaam bu njaarim seen salaam jaañ sa bu seen salaam bu njaarim laay jaawale yaay benn indi leeral yooyu nga xam ne sëñ Modou Kane magi seere Kane wax na ko fii ci bërëb bi waaw comme ni ko Seydina Jibril waxee rek nit ñi moom dañoo desee xam ndax suñu borom moom li mu wax rek subhaanaka rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun maanaam loolu boo leen ma jox rek romb naa ko waxaat ni walaa yuhiituuna bi shay'in illaa bimaa shaa maanaam mënoo pekk xam-xam ba du ñu loxatu sol moo tax saa su ne day def ay tajaliyaat ci mbir waaw mu mel ni bërëb bi ñi ko Seydina Jibril waxee noonu rek la demee dañuy wax sëñ Modou Kane mi tudd moom sëñ Seere Kane ñoo bokk ndey ak baay moom nee na ma ànd na ak sëñ bi ndax dama toog ba si yàgg sëñ bi ne ko Modou Kane kañ dem Bétuwaar nee na bi ñu ñëwee bu ñu ñëwee ba si buntu Bétuwaar bi dafa waaxu tàng waaye bu ñu tolloo si taf si onay daal dafa taw ñu ñëwee ba ci libaas nag ne dafa xale ñu ñetti yoon daal ko fii du xalam ni ngay fëkkatoo noonu la sa bàkkaar di bañ kon nag sëñ naa dugg ñu noonu waaw nga xam ne bërëb bii bërëb la boo xam ne jëmm ji ñu fi denc Baye Cheikh Seck laay wax na ni Seydina Limaamu daa waxoon ne kenn du xam fu ko denc nga xam ne moom nii daan bind li may Seydina Limaamu Laay bërëb bii seen salaam mu jaaree moo ko fee amaana cërëm bu rëy boobu moo tax ñu koy làq waaye sëriñ bi daa génn lépp secret yàlla yi bëri lañu dimbalu ñu pour rek jaan di texee moo tax mu la wax ci aaya bi naan salaamun xawlan min rabbin rahiim maa ñu la si àdduna ki magam yàlla yàgg na magal seen liggéey bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh